li am nag li dañ koy dellu ci yàlla te yàlla mooy leeral ay mbir mu leer nañ lépp dama ko jàppee nag ay yonent sax nattu nañ leen ci lu mel nii moo tax yàlla bi mu naan ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wa la ya'lamanna al-kaadibin yàlla dafa ne du ma leen seetaan rek ngeen di fëgg dën naan gëm nañu te du ma leen natt du ma testé ba xam ndax yéen ndax gëm-gëm ngi ci yéen noonu ma ko defe woon ñi leen jiitu nga xam dama doon nattu ba xam kan mooy wax dëgg ak kan mooy wax safaan nattu googu nag buñ ko jàpp rek ci wàllu imaan pas-pas ci diine mais yéen ñi ma bokkal projet bi yàlla ñuy nattu ba xam ndax li ñuy woote ci projet bi dëgg la ci ñun wala dëgg fii ñu yàlla jaarale ñetti at yi mu métti loolu ci ñun ak suñu njaboot ngeen may ma rendre hommage suñu njaboot rawatina sama soxna ndax dund nañ lu méttee te kenn mosuma cee wax lu dépassé te kenn mosul jóg ne maa ngi génn kër gi kenn mosul toog ba wax lu jëm ci lii te ñëpp xam ne lii nattu bu métti la ma leen di rendre hommage soxna Khady Kébé ak soxna Anna Diamanka ak samay waajur ak samay mbokk mais ak waa parti bi yëpp ak sénégalais yëpp nag ndax sénégalais yëpp koo laaj na leen lii xam naa ni ay caaxaan yi waaye nattu yooyu la ci yàlla jub mooy gën a peese suñuy mbagg ba xam ndax li ñu bëgg a yóotu attan nañ ñun de dund nañu ci ñetti at yi loo xam ne gaw ma ni am na homme politique Sénégal bu ko musul waaye nous sommes toujours parce que suñu lépp dañ ko dégg suñu borom dañoo am gëm-gëm te yàlla dafa ñu sant ku yàgg muñu dëgg feeñ moo tax may woowaat Sénégalais yëpp manipulation yi bëri na nee naa leen lu toll ni jote maag loo xam ne lu ñu nangu la sax amul sama diggante ndaw si te depuis le début wax naa leen waaye manipulation bi bëri na lañ ca bëggoon defe naa tey la furaas ndax xëy nañu seen presse yëpp génne ay titres ku ne di wax lu gën a bon fu ne nga dagg ko waaye peuple bi gëmu ko seen sànni tàccu def nañ ko la ñu mënoon yëpp def nañ ko te amuñu ci la ñu bëgg la ñu mënoon yëpp def nañ ko te amuñu liñ ci bëgg manipulation dem na ba nga gis ab journal bu mel ni l'Observateur nga xam ne Ousmane Sonko lay bañ a dégg jël li nga xam ne moom la docteur Alfousseyni Gaye wax ñu wëlbati ko totalement ba defe naa sànq rek balaa may commencer émission bi laa gis ni kooko bind na sax communiqué ne liñ ko wax loo yëpp mosu koo wax nit loo ko bañ dee ko waxal li mu def Sénégalais yi kenn dofu ci ñu mën a déglu la ñu mën a xool lañu te loo xam ne suba ngoon jot réseaux sociaux yi nit ñaa ngi doon def reportage en direct nga jàpp ni yow mën nga am xëy rek daal di chargé wax lu ñaaw wax lu bon génne Ousmane Sonko ci xolu Sénégalais yi tey la Ousmane Sonko gën a nekk ci xolu Sénégalais yi li tax saa su ma génnee ñu gaawantu sànni lacrymogène xam nañ ni fu ma génn Sénégalais yi génn ànd ak man kon mu des nag fu ñu jëm bu ku xool li xew démb xam ni dossier bi dara amu ci amul benn li ñuy wax élément constitutif d'un viol début de preuve sax amul ñëpp gis nañ ko defe naa li gars yi naan fen di bi jaaw tey jii Sénégal yëpp xam nañ ni ay caaxaan teewut pexe bu ne ñu ngi koy ut pour jaaree ko ci justice pour foqati ab condamnation fi mu ne ni porox ndool la ñuy ut façon pression bu nekk dinañ ko def ci juge te ñun Sénégal la ñu dëkk fii relation yëpp xam nañ ko kan moo bokk ci ban club xam nañ ko kan la ñu jëlee fan andi ko fan xam nañ ko kan la ñu tànn ci ban anam xam nañ ko moo tax nag ma dellu si moo ko léegi dossier politiquement lañ koy régler moo tax ma woo Sénégal yëpp ñu jóg takku tey la suñu marche vers le palais commencé tey la suñu phase terminale u marche vers le palais commencé
jërë ngeen jëf mbokku internetu InfoActu Buzz ñoo ngi leen di dalalaat ci jàmm ak salaam fii ci InfoActu Buzz comme ni nga xamante ni lañu ko déggee mu nekk genre rétro ci benn discours boo xamante ni kii di président Ousmane Sonko defoon na ko di xamle rek ni jàmm bi ak natt boo xamante ni yàlla teg na ko lenn rek moo ko war mooy mu dal di koy muñ. comme ni nga xamante ni la yonante yi nga xamante ni ak nit ñu baax ñi ñëpp yàlla def leen doon tegal ay nattu waaye natt yooyee la nga xamante ni moo ko woyofal ci ñoom mooy muñ bi nga xamante ni dañ ko doon muñ jël lépp dal di koy delloo ci seen borom li ci ëpp solo muy aay yi nga xamante ni moom la ko ubbee moom kii di président Ousmane Sonko di axasiba nnaas ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala yalamanna allahu alladina sadaqu wala yalamanna alkazibin mu nekk comme ni nga xamante ne ni la ko yàlla di waxee ni ndax kat da ngeen di njort ni da ngeen di njort ni da ngeen di nekk ay nit ñoo xamante ni dañuy wax ni gëm nañ rek te duñ leen teg li nga xamante ni moom moo di ay nattu comme niñ ko dégg ci biir discours moom kii di président Ousmane Sonko ci coono yi nga xamante ni moo ngi koy dund ci réew bi nga xamante ni moom moo di réewu Sénégal depuis bi nga xamante ni am na yéene ngir jiite li nga xamante ni moom moo di réewu Sénégal waaye jiite wenn woo xamante ni beneen fànn lay doon bu bokkul ak régime yi nga xamante ni moom lañ fi gis depuis 1960 bi Sénégal amee indépendance ba léegi nga xamante ni yenn façon nit ñi rek ñoom ñoo ñuy jiite day mel ni Sambala ak Demba ku dem rek ba nga jële ko fi teg keneen day mel ni kooku moo ñëwaat wala ku ko gën a yees mooy ñëwaat moom kii di président Ousmane Sonko niñ ko xamee nag mu indi système boo xamante ni bu bees sax la indi façon politique yi boo xamante ni wuute na lool ak ni nga xamante ni lañ ko xame woon dugal ay nit ñu bëri ñoo xamante ni politique musta nekk seen bëgg-bëgg waaye sax ñoom dañoo bañoon li nga xamante ni moom moo di politique mu fexe ba ñooñeem convaincre leen ba dugg ci politique ba loolee waral na moom kii di Ousmane Sonko ak menace bi nga xamante ni nekk na ko xel yu bëri wala sondage yëpp wane ni moom mii kat bu bokkee ci élection 2024 amul kenn koo xamante ni ginnaaw yàlla mën nga gootee gagné ngir rek popularité bi nga xamante ne am na ko fii ci réewum Sénégal waaye léegi mu dem ba jéggi Sénégal sax nga xam ne adduna bi Afrique ak international fépp dañ ko fay suivre di déglu li nga xamante ni moom mooy ay discours am moom kii di président Ousmane Sonko waaye loolee waral ci lii di état bu Sénégal jël ay matuwaay fexe ba moom kii di Ousmane Sonko bu mu présenté wu ci école yi ci élection yooyee ba loolee waral jamono ji mu nekk ci kaso bi ak mbooloo yu bëree bëri jamono ji niñ ko waxee li nga xamante ni moo di wér-gi-yaram moom nag dal di sutante bu baax a baax ci grève de la faim boo xamante ni moom la nekk moom kii di Ousmane Sonko li waral mu nekk ci nag mooy jàpp ni daal lii di ay droit am dañ koy salfaañe maanaam moom daal nekkul ni yoon la waaye dafa jàpp ni sax li am digganteem ak lii di pouvoir mu ñim jàkkaar lool mbañeel la waaye nekkatul wàllu politique jërë ngeen jëf InfoActu Buzz